sëriñ daal lu leen war def nañ ko ñu ngi ci njub ñu ngi jàngale njub ku bëgg a mucc jubal man de loolu laa ci xam man de sama taalibe yi duma leen nax de man daal duma leen nax man daal maa ngi ci jàmm yàlla ak liggéey di joxe addiya di moytu lu bon tey def lu baax ku ma topp daal royal ci loolu rek bu ko defee incha allah bu ëllëgee fu ma taxaw nga taxaw fa waaw waaye man moom duma leen wax mukk ne lu neex waaye na def bu ëllëgee ma ramu la duma ko wax de waaw duma ko wax de waaw def leen ni ma def rek di def lu baax te bàyyi lu bon rek saye jarul addis bu bari man daal loolu lay santaane moom waaw loolu daal ku ko def mucc tey mucc ëllëg waaye gaa yi borom beere yi ku jubut ñu door la te duñ ci mën dara kon malaaka yi nag ñi nga xam ne am na ñu ci soxor bu xamuñu kenn am ñu ci soxor bu kenn xamu leen sëñ bi loolu jar naa ragal de waaye nekk fii rek lu la neex def boo waxee mu ne sëñ bi mënul tey nguur sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci fii ci njaareem am na bés mu am ku ñu jàpp ci dongo yi yóbbu ko sëñ bi yónni sëñ Isaa mu dem ñooña bañ koo bàyyi sëñ bi jogal boppam bi ko ñooña gisee ñooñu daw mu jëraam daw di laqatu sëñ bi ñëw ne ana ñu ko jàpp ñu wax di nakal mu ne xam nañ ma di dal dina wëriñ ñëw woo taalibe yi ñëw mu ne gis ngeen ko de ay nit rek a ko jàpp ñu ne mu ne kon na ngeen jub nii ngay gis nit yi ñooy wax rek bugg lu tooy seen ceeb ak waaye sëñ bi mosul digal kenn